بعد العصبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الهوقلة lee day way lii di weesar waaye nag dañ koy tegale dañoo war a tegaloo dañoo war a mel ni ciseau ndax ñoo bokk fu ñu jógee bokk fu ñu jëm nanu def sant ku tedd ki mu gën a kawe ci sunu jaamu yàlla li tax ma bëgg koo def weesar dama bëgg mu gën a leer ci ñenn ñi jaamu yàlla ak topp yàlla bokkul waaye ku tedd ki moo nu jàngal ca midaad yi ca tarjumaan ca ginnaaw aaya ba ca alquran ndax aaya ba ca alquran la nekk man yuti rasula faqad ata allah loolu ñi may waxal mooy ñi nga xamante ni bi amuñu kilifa mbaa defe nañ ni danga war a libre ci lépp ñooñoo moom wax ji bu fekkee danga nekk mu'min nekk muslim faw nga jëm a nekk muhsin faw nga jëm a nekk mudmin ci lu ko tedd ki jàngale ndax moo ne shahida lillaahu bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun am fu mu ne wa mudminu am fu mu ne wa udminu mudmin ak udmin mudmin mooy je suis constant udmin mooy avec constance je reste constant ba santee ku tedd ki te mu dëggu sant nga yàlla moo tax bi mu ne lama xayaati yi lil xayaatillaahi ilaa udaxilu jinaanillaahi ma ne kon lama xayaati li xayaati xaadim ilaa udaxilu kon jinaanil xaadim ndax moom àjjana yépp visité na ko ci àjjana yépp la dem moo tax àjjana bu nekk am na fa ay njëndi te ñuy tudde fii ñu jaar léegi te noppeegul daara Xaadimu Rasuul war a doon château àjjana bu nekk Daaru Salaam ba Daarul Xaraar am na fa ay château am fa ay palais waaw yoo xam ne bu ci nekk moo ëpp suñu planète bi boo santee ku tedd ki rek sant nga yàlla ndax da ngay jël sa bopp ak sa lépp dugal ci li mu wax rafantu tawxiidi li rabbil alamin bu la neexee jël sa bopp dugal ca faaga jël sa ñëpp dugal ca ayin ga waaye bu mu tekkee ne waxuttu am daahi li ahmadil amin waaw fekkee na fa yàlla fii mi ngi fi tagg yonent bi waaw ndem nag ibaadaat mu am ak i salawaat ba jëlee sa bopp ak sa ñëpp dugal fee muy magasin denc ngeen denc fa bu dee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu xuttu am daahiya xaaf gaa nga fa miim gaa nga fa geneen miima nga fa itam ca ahmadu ga geneen miima nga fa ñetteelu miim ga ca amin ga waaw fa la ci neex denc fa yàgg saw ñooñ kon boo nee rafaxtu tawxiidi li rabbil alamin wa xuttu am daahi li ahmadil amin nee nga yàlla nee nga yonent bi nee nga ki ko bind loolu dama bëgg ñuy settantal te genn sakk gi ñu teg ko fële ak yenn waxi caaxaan yi ku tedd ki dañu koy topp ku ne xam ne ni yàlla la ñuy jàmm waaye boo toppee ki yàlla yónni topp nga yàlla léegi nag dafee ñëwoon ngir sowee jaam ñi jamono jot ñi mu tànn ngir ñu fàttali ni muy sowee jaam ñi ku ci dégluwul pour sowee itam yaa bëggut a sowee ku bëggut a sowee noo koy sowee moo tax politique bii xew ma ni ci socialisme ci libéralisme ci communisme et cetera politique boobu
du politique de vérité ndax ci dawlatul baatil la dawlatul baatil mooy état bi nga xamante ni bii du ñu ci boole yàlla li ñuy def du ñu wax it incha allah ñu ngi tàmbalee ci mes chers compatriotes wala mon propos d'aujourd'hui nangam ak nangam foofu la ñuy tàmbalee léegi nag politique de vérité da nga naan a'udhu billah bismillah inna waliyallah wala nga ne bismillahi rahmani rahim wala nga ne ba'dal azbala wa ba'dal basmala wa ba'dal hamdala wa ba'dal hawqala moo tax ma ne wesar laa koy def am nañ constitution bu bees am nañ doctrine bu bees muy le réalisme africain di xaar régime bu bees moo tax politique bii xew ak ni ñu koy xewaleeg yiñ ciy def ak yépp bëggatuma cee seen sama kenn muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy ci réew mi ak bitim réew keneen ku ngeen ci seen xamal leen ni bokkul ci man ba ca kanam ba ñu nangu li may wax ba ñu nangu ay réforme bu ñu nangul ay réforme nag daara Xaadimu Rasuul mi ngi waaj a noppi bu noppee Touba Chikori la ñuy song Touba Chikori saa yu noppee bur bu xonq cooy lay devenir ak sama état sama constitution bu bees ak sama doctrine bu bees ak sama régime bu bees ak samay façon yu bees loolu lañ bind ca lawhil mahfuz bu boobaa nag dañuy taxaw tem ci États-Unis d'Afrique les États-Unis d'Afrique fii lay xewee Sénégal fii lay xewee ci Touba Chikori ñoo koy lancé te bu boobaa nag sama waa jii fi nekk nii muy président Macky moom laa bëgg mu njëkk a nekk le président des États-Unis d'Afrique yi ma leen di wax dafa garaaw te kawe moo tax fii laa koy yemale wa salaam